man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Barameen TV yéen yéen a wóolu baay allah ya allah. abonné leen ci seen chaîne Barhamiennes TV vision de la Fayda autrement bu leen fàtte bës cloche bi ngeen mën a jot lépp lu xibaar ci Fayda bi merci. بسم الله الرحمن الرحيم
إذا الشمس كورت وإذا النجوم كارت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار فجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والخد مسادي من باي سوسو سموسي من باي راسو رؤوسي من باي تاج الروسي باي موي سبع المسادي باي موي سبع المسادي باي موي سبع المسادي من باي غوث العبادي من باي نبع البلاد من باي ياقوت حقي باي موي روح المعاني باي موي روح المعاني. وترى اللسان وأمنة للعين أصني سينعيم به تورا وتورا بسره وسر رسول الله ينهلا يا فتح رسول الله. والله ñu ngi bëggee nañ xar kanam yu baax yu set yu sell yi toog ci tant bi. gis nga guddi gi képp ku ko romb nga aljana laa wax barke Cheikh Ibrahim Niass yonent bi dafa wax mu ne bu ngeen rombee dëlu aljana yi na ngeen ci wit biñ ko laajee lan mooy dëlu aljana dana mooy géwi zikar yi waaye léegi xar kanam yu baax yii dox fi di tudd yàlla boobu ba léegi ñii ñax tudd yàlla. jëmmam ja paase na jëmmi xutbu bàyyi wax ñu ko doon Seexu Tijaan nga ni ide Baay Barahama. jëmmam ja paase na jëmmi xutbu bàyyi wax ñu ko doon mi ne ko suma jàngoon baa ma sañ leen wax tey ma wax leen ki baay doon waxaguñu ko de te xaw ma kañ lañ koy xam kenn du xam ma xaamam. Cheikhu Tidiane waxoon na ne dana am waaju feeñ yoo xam ne duñ ko xam ci suuf duñ ko xam ci kaw waajooj kan la. ala ni'matil ityaani bi shayqi kullama tajaddada waslan. nag ki ko sabab mooy Cheikhul Khayri ñu ngi koy ñaanal fan ak wér ak barke bu yaatu ak xam-xam bu bëri yàlla jox ko bastatan fi ilmi wal jismi ndax borom yitte la yitte ji moo tax mu dajale fii ñii ay nit ñoo xam ne kiraamun lañ. jamono 2002 jàpp 2012 jamono boobu yaboon ndaw Medina yomb na trop waaye jamono ji ñu nekk tey ndaw yi ñu nekk booy xool Medina am na bët boo koy xoolee parce que ndaw yi ñëw nañ changé waat xar kanamu Medina. wa arju min al muxtaari dégg nga kaw ni qadimuhu li qadimihi taanu mulukul anaami li yusaada bi qarni wa nasli wa man dara sumaati mada al ana bi xusni qitaami ala habada xubbul amini wa habada madaihahu tashfi jamia siqaami bàyyi mu ne maa ngi lay liggéeyal ko si yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye maa ngi yaakaar ci barkeel liggéey boobu noonu
dem ba buuri di ma liggéeyal am na maa ngi yaakaar ci barki liggéey boobu képp koo xam ne xam na sama tur mu texe ngir liggéeyal gi ma lay liggéeyal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. فجد صدقا وبالمولى الكريم ثقي يا من له كل أصل في العلا عرقي فالحب منك دليل الفتح إن فتى مع الحبيب بحال غير مفترق كذاك من جالس الجذماء أخي يجذم والجليس لأهل الخير غير شقي واعلم بأن طريق الشيخ ضامنة درك الوصول ولو في آخر الرمق ومدفع الشيخ أعني الفيض من بعد يرمي متى فاض كل الصحب في الغرق لكنما خير باب أنت داخله ذكر الإله بحال الفرد والحلق الله أسأل للشيخين معرفة يا ربي فاسقل من الشيخين في الطرق نان كان غورغولول عندك دغو wóolu yàlla subhanahu wa taala yow mi nga xamante ni shérif nga bokk ci askan wu tedd waaye maa ngi lay xamal ne mbëggeel bi nga am ci man rek mooy tegtale ne yow yegg nga ci yàlla bu yàgg. moo tax bégg nañ ci seen teew fii mosuñ xalaat lii ndax bu fekkee yàlla defal na la loo foogutoon da nga ko war a sant léegi nag ci sant boobu ci barke suñ doom ji la mu cheikhul xayri dëgg la ñun ñooy waajuram waaye yàlla may na ko lum ñu mayut ñun mosuñ mën a dajalee sang yi ci fii waaye ànd ak xam nañ Medina ñëw nañ fa yàgg nañ faa ñëw depuis bu ma yeboonee depuis 80 wala 79 ñu nga fa waaye lii daal alhamdulilah sante nañ ko yàlla di ko seedeel mbooloo mi mënuñ ko woon a ñàkk a wax alhamdulilah rabbil alamin. ginnaaw loolu incha allah rabbi dinañ sànni sun kaddu ngërëm ak sant ñeel képp ko ñëw si jotaay bi jàppal leen ma poto yi ba mu dëgër góor du daw taw na góor yi taxaw si taw bi. di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm waa koñ bi dëkkandoo yi nga xamante ne ñoo jàpp si photo yi ba mu yemb ñoo jàpp si jàppalanteeg man si bâche bi ak di sant waa kër gi aw ma seen fay depuis biir bi ma ko jàppee ba léegi dëgg-dëgg ñun ak ñoom ñoo ci àndandoo di si góorgóorlu ba yàlla def lii ñëpp nag ñu ngi naan ma fii ndaw na déwén nañ xool fu gën a mag waaye na ko sëriñ ñu warlu rek lu ñu warlu rek mu yomb. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبقنا صراط بالأقوال إلى. Abonnez-leen ci seen chaîne Barham Yéene TV vision de la Fayda autrement bu leen fàtte bës cloche bi ngeen mën a jot lépp lu xibaar ci Fayda bi merci.